assalamualaikum wa jëm ñaa ci sanel ma ngi leen di bëgg di leen ziar ni ngeen ñëwé sama garage tay wala Mamadou Moustapha Diallo chef de garage depuis 95 ba légui ma ngi ci mécanique bi ma ngi ci sante yalla bu wër leen di bëgg fi garage entreprise Diallo et frère la dañuy def tout genre voiture dépannage fo mëna nek mëna la fekk dooral la dañuy def location voiture fi dal dañuy def vidance lepp dépannage diagnostic électro électromécanique lepp ci bir inshallah waaw parfois da ngay dépanner fi nit mu ñew indi auto am panlu ndaw mu bay fi auto mu yag fi lol ben affaire sax bu ci yako mo ndi la problème te fi garage bi amna gardien amna lepp dañuy def gardien ak yépp amna ci garage manam sa dara du fi manké mais lu ndaw ay xosu auto sax yoy parfois lañuy jangontel ak client yi mais dañ koy gérer nice wax deug yalla mais nak buñ sañon ku ñew pour dépanner da ngay ñew rek ñu dépanner la nga dem sa yoon rapidement mais client yu bari ñom ñofi baye sen auto quoi wax deug yalla waaw man bëgguma ru garage bi bari ay auto arrangé wu ma parce que lu ci yaako sama gawlay wajjat mais ñoo ngi sante yalla wër nak amna ño xamne mom dañuy ñew rek dépanner dem ñun am nañ keuyit suñu entreprise am nañ keuyit normal mais li problème bi moy dañoo amul keuyit lañu amul ci suñu garage yi manam suñu garage bu amone keuyit rek ñun mën nañu aménager bu gëna rafété ni ñu mel ni wax deug yalla waaw sérieusement lool dal moy suñu problème quoi waaw buñu amone kuñu jappalé utul ñu keuyit jappalañu dañ bëgg nañ di jaay moteur montel la yoy yépp mais nak amaguñu moyen ni ñoo ngi gorgolu dal wax deug yalla ayere yegué non hein ci en général nga wadj da boral ligué nga ok ma ngi leen nuyu di leen sante kii nag Ford Escape la 2013 bon dafa amoon problème surface quoi mu ñëw fii ñu koy defaral bon biñ ko defaree ba pare daal di am na suñu élément boo xam ne itam moom mooy wàllum diagnostic bi man maa yor wàllu moom mécanique bi société bi nag mu ngi tudd Diallo et frère Diam Niadio collège Diam Niadio bi bon léegi ñu ngi nii di ko defal entretien yi bii ci des nii ay vent la quoi ñoo am ay problème yu sew ci lañ koy réglé ni pour borom tamit mu am lu ko neex ndax fii dañ fi nekk pour ku ñëw nga am lu la nakar ci auto bi boo ñëwee booy ñibbi nga am lu la neex loolu lañ fi nekk di leen sant di leen gërëm nag bon lu ci des nag kenn ku ne nag ñu ngi lay joxaal sa wàcc waay di la sant di la gërëm bu baax merci beaucoup wagé na xam bobu takana wala takugo oké na bar mo takwa borom da ko soxla ligi day dem ligéyal sa réew yow te héto gëmal li nga gëm yow ba kenn du laya ku fi ma sa ji tete ego ndaxte di nga rendu compte ko jàkkaaloog di la sax su la yàlla maye yow warul di ñaaw daf ci yow lu baax moo gënoon ci yow mi alalu àdduna moom jarul di ñaaw ndaxte loo fi mënti gis fi si àdduna day jeex bëggal yow sa xel tàggal bu mu jaam soraaleel ñeneen ñu ñëw ñu ñu rek fiñ fi ne bëggal yow sa xel tàggal bu mu jaam soraaleel ñeneen ñu ñëw ñu ñu rek fiñ fi ne dafa war a jeex nag tey kolo bi di bay baa bu dunde lu ñu gis mu xew suñu réew dafa xaw a mel yaa taaya mais dafa war a jot nag tey fanalu bi jot lu mu mën a dunde yaay fi ne kale ñu fi ne nga di mekk waxtu si bi di gën a bu bee dafa war a jeex nag tey kolo bi di bay baa bu dunde lu ñu gis mu xew suñu réew dafa xaw a mel yaa taaya mais dafa war a jot nag tey fanalu bi jot lu mu mën a dunde yaay fi ne kale ñu fi ne nga di mekk waxtu si bi di gën a bu bee nañu jooga gëm sa ñu bopp te ñu rokk ne ni ñuy woote suñu Sénégal ñun ñoo ko bokk te ñu nuuro ko ñun ñi ñuy woote liggéeyal sama réew teewal Sénégal jobal sama réew ba noppi yeneen te lu baax